dëgg la man Kya borom Kaolack maa ngi nii daw ma dara dama ni Bercy bi Sidi Diop yaa moom Kaolack barke Serigne Touba yow Wally Seck xolal doo gis picc doo ko gis yow da ngaa neex da nga ni Sidi nga bokkal bis noonu dootoo ko defati Pape Diouf nga mën a diiranteel mbagg ndax paala moom fax réglé leen xale bi dafa xew te day dem man Kya maa ngi nii borom Kaolack dama ne la sama restaurant xolal dip biñ jàppee jour bi ba tey fan si Sidi Diop bu fa ñëw doo fay gratuit laa lay defal xanaa du maa moom Kaolack kon tee ko dama ne la réglé leen da ngeen di xaar Sidi dafa mën a way barke Serigne Touba dafa mën a way pire bu jour boobaa ngeen xam ne luy naaw a neex a sànni bu jour boobaa di ngeen xam doom dina neex ndayam wala di ngeen xam ne Sidi moomam foofu Sidi ak waa kër jërëjërë yi réglé leen Wally Seck xolal yow boo ñëwee barki Serigne Bamba doo gis picc Sidi moom Kaolack yow xolal sa encourage yow fi mu toll nii conseil ñu la lu baax de yow waroo woon bokkal Sidi dat yaag Sidi waroo leen woon bokk dat barki Serigne Touba ay bu Sidi ñëwee ba teg abu sa la jere cas waykat yi abu sa la jere cas uy sama rey abu sa la jere cas Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Bah, ciao le Sénégal, hein. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Ouais, ciao le Sénégal, abonnez-vous.